asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi man Serigne Mor Kassé seen mbokk jàngkatu xasida maa ñëw fii ci Touba Cincinnati di leen jàngal nag wolofal boo xam ne Serigne Moussa Ka werekaanu Seyxul Xadim moo ko def ci jëmm ju tedd muy Serigne Daam Abdourahman Lo sëriñ daam nag taalibe yépp dañ koo amee njukkal ndax dafa jaayante woon ak sëriñ bi wax ne sunu sëriñ bi dama bëggoon taalibe bépp bu jébbuloo sunu boroom muccal ko mu mucc ci sawara sëriñ Tuuba wax ko ne ko loolu nag dafa am ay sart teg ko sart yooya nga xam ne ku ne xam na ne sëriñ daam Abdourahman Lo sart yi bokkoon na ci da daan naafila guddi di kaamilu alquranul karim giirug dundam ngir bëgg képp koo xam ne wax na aslamtu nafsi sunu borom jéggal ko mu texe kooku nag kon taalibe yépp ameel nañ ko njukkal kon ñi ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi def gi ñuy def band bi mu dëppook ndigalul sëriñ bi ñi ngi siyaare bu baax ñépp nag tey ñaan képp ku ko dégg muy sa fajug aajo a'uuzu billahi mina saytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman هذه مرسية لشيخ عبد الرحمن وهب لله وله بردا وأمان بجاه شيخ الخديم عليه رضوان باقي الخديم بسم الله كبور بيت الرحمن laa ñaane Seex Bamba den dak Abdurahmaana bismillaahi ci buur bi tuddu Rahmaana laa ñaane Seex Bamba den dak Abdurahmaana bijaayi Seyxil Xadiimil Mustafa min nu gën laa ñaane yërmande ngir Seex Abdurahmaana bur yàlla noo ngi di jooy tey marsiyaati sëriñ daam Abdu ngir amatun kuy xamle Qur'aana bur yàlla noo ngi di jooy tey marsiyaati sëriñ daam Abdu ngir amatun kuy xamle Qur'aana ayin ala faqdi seyxin abidin wariin ngirum sëriñ bi ku ci xamleeti Qur'aana Tuuba ki Ndaama ki waa Mbakke ki waa Gede sax kenn taalatul jàng way Seex Abdurahmaana tal yaa ngi fay nekk mañ kenn jàngatul ba durus te xam ne moo tariloo Alhaaji Gaawaana tal yaa ngi fay nekk mañ kenn jàngatul ba durus te xam ne moo tariloo Alhaaji Gaawaana daarul alima ki waa daaru salaama ki waa Mbàkke ngi jooy kuy tabax lekkool fa Burhaana way man te way nun Mbàkke bu lamatul kuy xam le ndaw mbir mu jaaxal gaayi diiwaana way man te way nun Mbàkke bu namatul kuy xam le ndaw mbir mu jaaxal gaayi diiwaana
kadaa xam ak kamu daa xam loo bu ñépp demee te kenn fexeetu la xam ndaw mbir mu rëy maanaam kadaa yare kamu daa yarloo bu ñépp ne mes te kenn yarootul fi nun ndaw réewi day laanaam isin ba daa taalu taal seen lampi xol ya bu ne kamaj fu kenn dee ti leerloo yeenu soodaanaam Seex Abdurahmaan ak maam Cerno ñoo dembanoom Sëriñ Mamar Absa lañ àndal ca may daanaan Seex Abdurahmaan ak maam Cerno ñoo demandoo Sëriñ Mamar Absa lañ àndal ca may daanaan Seex Abdurahmaan ak maam Cerno ñoo demandoo Sëriñ Mamar Absa lañ àndal ci may daanaan bisub talaata ci waxtu takkusaan la nemes ñi teg juróom ñetti fan fii sahri saxbaana xuqal bukaa ala abdin ma jooy fi sëriñ daam abdu ngir faw xanay maamam wa axraana xuqal bukaa ala abdin ma jooy fi sëriñ daam abdu ngir faw xanay maamam wa axraanaam tabki araadi ala abdin ma jooy le koman maa samaawaati ayhi abdurahmaanaam wa meli tuubaaya am nañ gan gu tedd tëri jigéenu oro ngi koy teero kiridwaanaam ajana bég na keroog ridwaan tijil na ko far ma ngay bu naanaati fii jannaati adnaanaam xam naa keroog bam giseek Seex Bamba bég na fa mbég moo xam ne ëpp na xel ak daam fa xabbaanaam tuuba fa tuubaaloo moom mbër yu mag yañu rob foofe fa tuuba ne lamp ak Siidi Gaawaanaam jumaa ji jooy na ko ak tuuba garab yo ko wër wéetal na daaru alim ak daaru mannaanaam fekki na Seex Bamba Tuuba kër ga Bamba xaro mboolem muridiina seen kër yaang faridwaana fekki na Seex Bamba Tuuba kër ga Bamba xaro mboolem muridiina seen kër yaang faridwaana Tuuba li abdin muridin saadiqin lawmoo foofe la Bamba xaro saadiqi rahmaanaam la yóbbu yonen baak saabaam yóbbu sëriñ Tuuba du bàyyi sëriñ daam Abdurahmaanaam déglul ma wax la fi aslaf yow ci mbir yi ma xam ci mbooti abidi rahmaanin fa rahmaanaam xam naa ci Seex Abdu ay xar baax dinaa la ko wax yoo xam ne tuuti la ci mbootam fa rahmaanaam caama sarin la Seyxi Bamba ñëw di fikan doy xutbu doy xawsu tey mufrad fa rahmaanaam caama sarin la Seyxi Bamba ñëw di fi gan doy xutbu doy xawsu tey mufrad fa rahmaanaam lakum mina diini lañ amboon dundam ba fi nun Seex Bamba fam na ko jébbal Abdurahmaanaam
Seex Abdurahmaan ñëw duniya atum salaam xaqiqatoom ak sariyaam doy na diiwaanaam Seex Abdurahmaan ñëw duniya atum salaam xaqiqatoom ak sariyaam doy na diiwaanaam Seex Bamba noon na ndeyam maa tax mu dundu ba tey doon sulla woon bala fee jóg laq ridwaanaam ndeyam janaa ko naam ngir kër ndeyam ma suñoo am ay nijaay yara dal na man fasoo daanaam ndeyam janaa ko naam ngir kër ndeyam ma suñoo am ay nijaay yara dal na man fasoo daanaam limub juróom ñeent fukki at yu mat la fi am juróomi weer la tofal maa wóolu mi maanaam ak nitti fan ak juróom ñett ak bisam ba matul ca takkusaan la nemes dem wuy ji rahmaanaam ak nitti fan ak juróom ñett ak bisam ba matul ca takkusaan la nemes dem wuy ji rahmaanaam alhamdulillahi rabbil alamin ndegam doñ suuli Bamba yi lii lay am fa rahmaanaam li mu juróom benn fukki at yu mat ba tofal juróomi at la dawal Seex Bamba axyaanaam ci niti at la nemes dem fekki Bamba këram jébbal ko ruwam ga moo daas ak kuridwaanaam fa cumbuleen la bawoo dem neegi Mbàkke Kajoor gis Bamba jox ko mbiram maa fonk imaanaam fa cumbuleen la bawoo dem neegi Mbàkke Kajoor gis Bamba jox ko mbiram moo fonk imaanaam mook saa nijaay Abdu Xaadir Sekk ànd keroog sun maama maranta naa leen marhaban laana Sëriñ Musaa ne mook saa nijaay Abdu Xaadir Sekk ànd keroog sun maama maranta naa leen marhaban laana waa mbaa kolang Mbàkke naa ci yaari Abdu yu fi ñoo dàq bind ci soo daane ki bi daanaam keroog rabbuy wayla din la fekk sëriñ maa fekki Seex Coro weeru koor la Ramadaanaam keroog dañoo woor te yendoo xappu xat ba timis ñu ñëw bindal gaaya askey Abdurahmaanaam keroog dañoo woor te yendoo xappu xat ba timis ñu ñëw bindal gaaya askey Abdurahmaanaam day xappu xat boole ko kooram ga fi abadin di leen bindal tey bindal alhaaji Gaawaanaam sun maam Mamar Anta far jébbal ko Sidi bu wér ne Bamba kii mooma doy ci réewi Soodaanaam inaa fatahnaa la saar way tàmbuleet di durus ba saaru lawaana ciy mokkal na Imraanaam foofee fa Mbàkke Kajoor lañ tërbiya badan mook lamp ak saani jaay daam dumbe xabbaanaam guddeeg bëccëg lañu daa daw booba kenn du nelaw jàng ak liggéey lañu daa boole ki yalwaanaam di rafle tey soñu duñ am njël di xiifa kamar limboo sagar ya di xaaraane ki rootaanaam
Seex Abdurahmaan way am fulla mëstalarax mësul di noppalu mbaa muy toog di waxtaanam dëddoom ga ak diine jaag jàmbaar ga moo ko jagoo landi ale fa daam ci Abdurahmaan wakiirlu gaag maandu gaag samoom ga moo ko jagoo muñam gaag fitwa ñoo booloo fa Rahmaanam wakiirlu gaag maandu gaag samoom ga moo ko jagoo muñam gaag fitwa ñoo booloo fa Rahmaanam dadaa liggéey boole kook jàng ak di jàngale far daf daa musaafiru tey ndaw doy na kéemaanam dadaa liggéey boole kook jàng ak di jàngale far daf daa musaafiru tey ndaw doy na kéemaanam liimaan ja ak jëfe gaag lislaam ja lay sikkare lixlaas jamoo defaral Seex Abdu Ihsaanam Seex Abdu yaa sori baatin Bamba rekk la xam kuy xel-xelal du la xam yaa raw fa diiwaanam Seex Abdu yaa sori baatin Bamba rekk la xam kuy xel-xelal du la xam yaa raw fa diiwaanam budul ko nag Bamba yow doo am sëriñ abadan ngir mat nga xutbu te man nga xawoosu azmaanam njàccaar lu fam nos ba jox njàccaar ñu ànd di wey ku dem dayoo man na wa mat Abdurahmaanam njàccaar lu fam nos ba jox njàccaar ñu ànd di wey ku dem dayoo man na wa man Abdurahmaanam bëtub kañaan yàgg na bin ndekon mu janoog se mbiri ngir fees na baatin Abdurahmaanam te seex bu dul yow dafee dal di dellu këram yaa sax fi daama dambel Abdurahmaanam bisub keroog ba nga àndeek Bamba Mbàkke Kajoor ba tey masoo dellu ndaam yaa fonku imaanam atum junni ñetti téeméer moo di ama sësin lamam Mamar Anta faatu Mbàkke ndaw maanam ca moomaat la sëriñ daam santu Bamba ñu dem di tuddi caat Masamba raw fa diiwaanam keroog la daama sa tiimal waxtu mooma ko wax bëccëg sëriñ daama roy Seex Bamba Ihsaanam atum junni ñetti téeméer ak benn moo di asas la sanc Mbàkke Bawal mook Abdurahmaanam moo sanc Mbàkke Bawal def jëwriñam ju sawar moo toj xërëm ya saxal tawhiid ja asmaanam moo jiite daara ja moo gor tool ya moo ko sawar Mbàkke bu soobe nga naa ci Abdurahmaanam ci lii la sax ba Sëriñ Tuuba taxaw dasa sin dem sanc Daaru Salaam mook Abdurahmaanam bisub talaata ci diggiw gàmmu mooma ko wax keroog la Seex Bamba seexal Siidi Gaawaanam keroog la koy listixaar loo daaru ak ca kanam Seex Abdu far gis mbirum Seex Fallu sultaanam sax nañ fa kem yaari at mbaa yett Bamba ne mes dem sanci Tuuba këram mook Abdurahmaanam juróomi at lañ fa am Seex Bamba dellu ne mes
woy Mbàkke baareeti ànd ak Abdurahmaana juróomi weer mbaa juróom benn sëriñ bi ne mes caama jey sa si dem géej am ca Ridwaana keroog la jébbal sëriñ daam waa këram ne meles li xidmatil Mustafa al Muxtaari Adnaana Seex Abdu moo di amiinun moom la Bamba joxoon waa kër ga moo leen yoroon maa wóolu mi maanaam Seex Abdu moo di wasiirun ndaam la Bamba daloon Haaruna Muusa ko doyloo kii du maanaam Seex Abdu moo di amiinul waxyi booba fi nun moo wulli dënn ya leeral xel ya asmaanaam Seex Abdu moo tariloo Seex Mustafa tariloo Alhaaji Faadilu moo xam mbooti furxaanaam Seex Abdu moo tariloo kuy Mbàkke Mbàkke fi nun siru baraf moo ko rango moo di Usmaanaam Bamba ko jàngal Mawaahibul Quduusi bu wér booleeg mu lay nu moo tax raw na bi daanaam Seex Abdu kenn la bis bam jébbuloo la ne woon dootuma dellooti ndaam wel naa ni gaawaanaam Seex Bamba woona ko bis naa Abdu fàttalikul yow soo bëggee dellu ndaam doo dellu axyaanaam keroog la fedd liyaat jébbal ga fedd li ngëm ne Bamba yawmal xiyaam naaram mu soo daanaam day naa fi laa fukki rakka yaar ba muy sogo jóg Abu Hanifata lay roy moo di Nu'maanaam day naa fi laa fukki rakka yaar ba muy sogo jóg Abu Hanifata lay roy moo di Nu'maanaam gannaaw ga gis naa mu def téeméeri rakka yu mat caamal sa si kooka doon Usmaanaam gannaaw ga lay naa fi laa fal alxuraan di taxaw ci ñaari rakka musalmal sant Rahmaanaam ginnaaw ga lay naa fi laa fal alxuraan di taxaw ci ñaari rakka musalmal sant Rahmaanaam gannaaw ga lab taxawaayam yàgg-yàgg basar ca saaru mulki mu sujjoot am na Ridwaanaam keroog la naa man dama ñaanoon sëriñ bi maam jaamug malaayika ak kattan la Rahmaanaam ak am muñal suuf ci jaamam yi di dox ci kawam ak am tabeek asamaaw mi taw fa Rahmaanaam caal sasin la ko ñaanoon Bamba muy sogam sëriñ Mamor Gey la seereel mbir ya asmaanaam haadin latifun salaamun yaa sakuuru la wax caama hel sa si cey Seex Abdurahmaanaam ca moomar lay wasal kaamil ya dëkke durus di sànni yool ba murid yay faatu soodaanaam téeméeri kaamil la daa jàngal kemam ya fi woon gis naa mu jàngal ko lampang ndaam fa xabbaanaam kuy ndaw mu jàngal la fukk ak yaar te kenn du ko rax sarax la yool ba nga dem jannaati adnaanaam Seex Abdurahmaan la mbooti rahmatu mooy ramu xarnu bi abdoo doon Usmaanaam Usmaan la yónnen ne woon yaay ramu fi abadin samiina alfan bu ngeen tabbeeti niiraanaam
Usmaan la yónneen ne woon yaay ramu fi abadin sab'ina alfan bu kenn tabbeeti niiraanaam seetal limam ba juróom-ñaar fukki junni la woon Seex Abdu ramoon na ay mbokkam fa niiraanaam gis naa bataaxel bu Seyxi Bamba naa ko bégal fa xarra aynan watim nafsan fa raxmaanaam yow Abdurahmaan sa néegum ndey musal na ñu leen duniyaa wa uxra du ngeen tabbeeti niiraanaam luy loola nag yaay muridun saadixun wariun bu dul ko nag loola seen ngir tabbi niiraanaam luy loola nag yaay muridun saadixun wariun bu dul ko nag loolu seen ngir tabbi niiraanaam yow mi di Abidu Rahmaan ibni Abidi Rahmaan ibni Abidi Rahmaanin fa Rahmaanaam sarax nu yërmande ak barkeeg way ak guddu fan ak sax ci topp ndigal ban am firidwaanaam gis naa sëriñ bi di wax Seex Abdu Mbàkke moomam na Abdurahmaana tax may weet fa Rahmaanaam seereel na fitnay kër yi lambu ci kër habdoo ko teggi ci man jox naa ko ridwaanaam fitnay alaaxira ak duniyaa ji dootu ko gis moog waa këram gàddu naa sin finna axyaanaam lay loola Usmaan la yónneen wutaloon fa këram keroog Badar moo di Zunnurayni diiwaanaam lay loola Usmaan la yónneen wutaloon fa këram keroog Badar moo di Zunnurayni Usmaanaam lay loola Usmaan la yónneen wutaloon fa këram keroog Badar moo di Zunnurayni diiwaanaam isxal bu Usmaan fiihim kal xuzaati maan loolee la Seex Bamba wax abdoo di Usmaanaam keroog ba mbaaxaan ñëwee Daarul Manaani la naam Seex Anta man duma daw maay Abdurahmaanaam Usmaana dencoon na boobe ñaari doomi Rasuul lu laay moo tax mu am Nuurayni diiwaanaam Seex Abdurahmaana dencoon soxna Aminatun tawloo ca Faatimatun jibbal ko sultaanaam maam Cerno Faati la bokkal nday kileere yi ndam kilee jigéenub Sëriñ Tuubaa fa Rahmaanaam Seex Abdurahmaana ànd ak mbooti rahmatu hoo ba denc rahmatu taw baawutu Rahmaanaam Seex Bamba dellu ko jébbal soxna Aysatun kooka di meenum Sëriñ Tuubaa fa Rahmaanaam Gànnaar la Bamba bindib leetar ba jox ko Omar ne Yàlla moo digle seenuk ànd diiwaanaam fekkoon boroom saam joxoon leetar ku tudd Omar di taggu Bamba mbirum Seex Abdurahmaanaam sëriñ bu mag bi loxoom boobe keroog la ko dal Seex Bamba wax na ca mbir yooyu doy na kéemaanaam kooka fa taawloo sëriñ loo dal di génn këram Seex Abdu tudde boroom saam fay na borlaanaam gannaaw ga Seex Bamba jëm Jurbel ba wàcc këram ba woo Jolof ne ko kër gaangoogu Rahmaanaam waa kër ga sax nañ fa moom kem ñetti at yu tofal Seex Bamba romb ko ñëw Tuubaa fa Rahmaanaam Seex Bamba jox na ko doomam moo di Faatimatun ma ngay bu naanaati fii jannaati adnaanaam Seex Bamba wuutal fa rakkam soxna Muslimatun
yàllay saxoog Mustafa Seex Baara asmaanaam Seex Abdurahmaana am baatin te laq ngërëm moo am ci Seex Bamba ayatin wa ridwaanaam moo denc bàjjan ba dencaat doom ja denc rakkam moo doonu xar baaxi Zunnurayni Usmaanaam Usmaanu bañ naa ko Zunnurayni ñaar la yoroon Seex Abdu yor ñaar gannaaw bàjjan ba asmaanaam Usmaanu bañ naa ko Zunnurayni ñaar la yoroon Seex Abdu yor ñaar gannaaw bàjjan ya asmaanaam bu leen tëkkaaleeti kenn ak Abdu rahmatina araam na ak tëkkale mag doomi Soodaanaam bu leen tëkkaaleeti kenn ak Abdu rahmatina araam na ak tëkkale mag doomi Soodaanaam Seex Ibra Faal noon na man Abdoo ma doy abadan may lamp mooy mees ga Bambay takk asmaanaam Seex Ibra Faal noon na man Abdoo ma doy abadan may lamp mooy mees ga Bambay takk asmaanaam mboolem muridiina buñ xàccoon te Abdu taxaw ànd ak man ak Bamba kon nuy atte diiwaanaam bu Abdu xàccoon te mbooleem kuy murit taxawit du tax nu am jërëjëf ci Abdurahmaanaam ndugum ba aw na siraatal mustaqiima di wey te musla juyoog ndigal maa wóolu rahmaanaam Seex Bamba ne ku dogab tànkam ñu far la musol ci jaanama ki siraat doo tabbi niiraanaam Bamba ko noon yaa jagoo laa rayba fii hudan lil muttaqiina selang lul raw nga saytaanaam boobee la koy sàkketal Daaru Salaami bawoon waa Mbàkke ñëw naa ko jàngil Abdurahmaana Seex Bamba naa ko asal toogal danaa la defal lu gën la xas jàngi dun tàggoo ba jinaanaam moo tax ba liimaan ja ak lislaam ja sax na bu wér jàkkaam ja sàppe seddaa ul fay fa rahmaanaam moo tax ba liimaan ja ak lislaam ja sax na bu wér jàkkaam ja sàppe seddaa ul fay fa rahmaanaam Seex Bamba ne kum dalal mbaa sax nga fer ba feral bur yàlla far la yërëm ngay Abdurahmaana arafu nekk dafay def jëmmi nit ju rafet di rammu ngay rammu kay maamu Usmaana ku weddi laaj soxna May ak soxna Muslimatun yi sanga bind nañuy kaamil fa Rahmaana ku weddi laaj soxna May ak soxna Muslimatun yi sang bind nañuy kaamil fa Rahmaana dadaa saxal waajib ak man doob te kenn du fafa xaraamu mbaalu ñu sim muy bañ fa Rahmaana Seex Bamba noon na fa gànnaar sant naa la bu wér yebox du ngir sama doom yi wattu Qur'aanam Seex Sidi yaa ngi ma doon jar bi may sogg ñëw doomam yu ndaw yu jigéen yi bindu Furxaanam ba soxna Xadi bindeeb kaamil ba yet ko sëriñ Tuubaa fa Jurbel la ñaanal Abdurahmaanam ku dem ba Daarul Alimi gis lu ëpp sa xel ku saafu anteeg sëriñ Daam Abdu doogaanam kum yar nga jub def murid saadix sa xol dugalam doo xor-xoral daam defar njàccaar fa Rahmaana
kum yar nga jub def murit saadix sa xol du gëlëm doo xor-xoral daama def njàccaar farax maanaam kum jur dangay tabe am tawxiid te fonku ndigal way deng soode jigéen doo toog di caaxaanaam kum jur dangay tabe am tawxiid te fonku ndigal way deng soode jigéen doo toog di caaxaanaam doomam ya boole na leen jébbal sëriñ bu bi wér Seex Bamba joxloo ni doomam am na ridwaanaam kii tuddu Aminatun Seex Mustafa ka jago am nang Madinatu sancal taaw ba may daanaam Alhaaji Fallilu moo yor soxnaay sa tun tabaarakallaahu fiiha rawna saytaanaam Sëriñ Basiire o yoroon Maryaama sayyidatan lil muhsinaati yërëm naa doom ja raxmaanaam gannaaw sëriñ bi la jox doomam ju am jëngëram Seex Abdu Mbàkke maleeral daaru raxmaanaam ay mbàkke la jarbaato yu taar te am ab yar te am diine am barke kiridwaanaam ñii barkeloo nañu ay doomam ci kaw ndigalam ak ndigalul Bàmba mi wutaatu Adnaanaam diggante Mbàkke Kajoor ak Mbàkke gi ci Bawal xam nañu doomi sëriñ daam yi ci Soodaanaam jagleeg sëriñ daam ga ak tawfeex jamoo ko jagoo jàngal na waa Mbàkke ak Tuuba faraxmaanaam tabaarakallaahu doomam yépp yal nañu am yokkoog wërëg sët ya ak jarbaat ya ridwaanaam tabaarakallaahu doomam yépp yal nañu am yu góor ya ak sët ya ak jarbaat ya ridwaanaam neexoon ma bokkuk sëriñ daam mbaa ma yor lu mu jur mbaab sëtam ndax ma dendak moom fa Usmaanaam neexoon ma bokk ak sëriñ daam mbaa ma yor lu mu jur mbaab sëtam ndax ma dendak moom fa Usmaanaam mbaa sët ba mbaa doom ja mbaa jarbaat ba yor la mo jur ndax yàlla may ma ridan faggul ma xufraanaam yonan ba ne ku gorom leeg waa ju baax juddu moy ngir yàlla ak man dana leen rammu niiraanaam yaa rabbana xfir liman zaharta wa liman zaharani la waxoon xadiisu Adnaanaam moo tax ku Seex Bamba yor doomam jambaate nga yor doomam jawar nga yalax dóor pooc ña salmaanaam moo tax ku Seex Bamba yor doomam ja mbaate nga yor doomam jawar nga yalax dóor pooc ña salmaanaam salla ilaahu ala alhaadi wa itratihi wa dhahbil xurri cey saadaati Adnaanaam salla ilaahu ala alhaadi wa itratihi wa dhahbil xurri cey saadaati Adnaanaam subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin.